sallallahu alayhi wa sallam di seede ne amul benn bur bu sunu borom bokkaay li ñeele ko benn yoon waaye seydina muhammadin alayhi salaatu wasalaam ndawam la jaamam la mucc ak xéewal yàlla nekk ci moom ak mboolem ay saxaabaam bokk jullit yi sunu xutba bii génnoon noonu doon wax ci as-sidq dëggu nit ku nekk ci dëgg lan la ko mën a jural ak ñàkk nekk ci dëgg lan la ko mën a jural waaye nag lan mooy may dëgg nag tey ci la ñuy wax lan mooy dimbali nit ki ba mu nekk ci dëgg loolu diine moo na koy jàngal ndax yonente bi sallallahu taala alayhi dafa waxoon ni addiinu an-nasiha nee na diine daal mooy léebire nit ki rek nit ki nag ñi ngi koy léebire mooy su la leeree ni fii nga jaar ba jàll loolay jaaye ngi fi loolay finnaale ngi fi nit jub ko bañ caa bëgg caa jaagan ko attention fii nga jaar set booxu dawéyal lii kooko dimbali nga ko bu dee ci wàllu jaamu yàlla bu naree tàbbiti lu koy indil fitna nga leeral ko kooko dimbali nga ko bu dee ci wàllu wut alal it mo nar a tàbbiti alal lu koy fitnaal nga léebee ko ba mu génn ca kooko léebee nga ko waaye nag yonent bi taala da wax ne nag bi mu waxee loolu ñu ne ko yow yonent yàlla bi ci lan ngay la ñuy léebee nit ki mu ni nit ki boo koy léebee benn da nga koy léebee ci diinam yàlla bi ak yonentam bi ak njiitu jullit yi su fekkee nit ki yaa ngi koy léebee nag pour mu bëgg a topp yàlla li nga koy njëkk xamal mooy da ngay gëm yàlla benn nit ki mu ta gëm yàlla mooy fondement lépp loo ma def te gëm yàlla fondement wu ko rek jëf jooju amul solo nen la kon nit ki boo koy léebee ci sunu borom ngir mu xam kan mooy sunu borom da nga koy njëkk a wax wéetalal yàlla te nga topp sa xol waaye say cëri na nga ko jëfe kon nit ki boo koy léebee ci yàlla loolu nga koy wax boo gisee ko ñaar xamul kan mooy yàlla ñoo koy yàlla kat buur bu tedd la dañ koy wéetal ci léppam ci jëfam ci waxam ci lépp dañ koy wéetal waaye sa xol bi dañ ciy wéetal yàlla waaye sa cër yi lay topp yàlla kooku boo ko waxee nit ki léebee ko ci yàlla waaye nit ki boo ko bëggee léebee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da nga xamal ne ko téere yii nga xam si ne moom la suñu borom wàcc yonente bi kat lépp loo xam ne si nekk na ci biir da nga koy gëm su na fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tim lépp lu mu indi da nga koy topp kooku boo ko waxee ak nit ngir mu bëgg ko léew ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kookee dimbali nit ko waaye soo bëggee léebee nit ki ci jiitam moo xam njiitu dina la boo xam njiitu lislaam la mën a doon donc koy wax mu topp li nga xam ne moom la njiit loolu di digle waaye li nga xam si ne moo ca nekk ci àq jaam yi moo xam lu mu war a feeñal la moo xam lu war a nëbb la ci mbiru jullit ñi wala ci diggante àq la ju dox sa digg sa borom ci sa digg nit ki nee na loolee soo fekkee da ngay leeru nit ki ngir mu topp jiitam loolu yi nga koy wax wa nasihatu li xaamati muslimina waaye léebir nit ki tim ci mu topp mboolem jurit yi ci li leen di jubal ci loo xamante ne si ne dana defal seen addina waaye dina defal seen àlaxira waaye nga xamal ko li nga xamante ne si moo koy réeral waaye nga xamal ko li nga xamante ne si moo koy jariñ ko nit ki boo ko bëggee léebir ci diggam ak njiitam lii nga koy wax léegi soo ko bëggee léebir ci téere yàlla bi loolu da ngay dem ci sunu borom rek qawluhu taala wal takun minkum ummatun yad'una ila alxayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar wa ulaa'ika humul muflihun soo ko bëggee léegi ci diiram sunu borom da naan ko sunu borom kët am na ci xeet bi ñoo xamante ne si digle na leen di woote jëme di lu baax waaye digle na leen tim ñuy digle lu baax waaye digle na leen ñuy tere lu bon nee na loolee mooy li nga xamante ne ñi ca nekk mooy ñi nga xamante ne ñooy ñuy texe su ko defee nag ay yi ñuy wax yëpp ak ay hadis yi ndax yu yëpp mooy biral waru digle lu bon waaye mooy biral it waru tere lu bon te ñaar yooyu kat mooy li nga xamante ne mooy doxal ab société suñu demee ba kenn digleetu lu baax waaye kenn tereetu lu bon ne boobu société moom yàqu na su fekkee ndax ñoo ngi koy digle tim te kenn jëfewu ko ndax loolu nit ñoo ngi koy digle moom ñi jiitu ci wàllu lislaam li leen war seen digg ak ñen jiitu ci lislaam ñoo ngi koy def xanaa kay ñi ñu digle kon ñoo toppatul waaye bu ñu demee ba société boo xam ne ñiy digle dañuy digle waaye ñi topp duñ topp boobu société moom ku jokkul ci yaa jokkul waaye jàq jot na bu boobaa kon nit bu fekkee dafa am diine dafa am jiite lislaam da ko war a déglu ji lépp
lépp lu mu koy digal loo xam si lislaam moom la ko digal mu topp loole waaye lu mu koy tere te xam lislaam da ko tere it mu topp loolee muy loolu nag xaaj nañ ko ñetti xaaj am na xaaj boo xamante ne si nit ki da koy weddi ci loxoom waaye am na xaaj boo xam nit ki da koy weddi ci làmmiñam waaye am na xaaj boo xam si nit ki da koy weddi ci xolam waaye li nga xamante ne si nag moom la nit ki di weddi ci loxoom ak làmmiñam ñoom ñaar mooy li nga xamante ne si di moo mën dundal ab société ndax nit ki loxoom bi su fekkee jógul di ci lor nit ñi di leen ci dóor wala mu leen ci xaaj wala muy sàcc seen alal nee na suñu jógul rek boo tee mu ngay weddi li lislaam digle ci moom waaye sa làmmiñ bi jëm su jógul ci deru gor gi yaa ngi leen di wax ndax ni sëñ bi làmmiñ dañ ci agressé nit de doone nit paaka rek wala gës rek nga yor doo nit ki mu far déedéet nit as gor da nga ko wax joo xam ne si mën a kaa jóge sax faatu kon làmmiñ yi dañ ciy agressé nit kon suñ làmmiñ yi nanu koy moytu ndax làmmiñ yi gët wuti na lool waaye mën naa dugal nit ki aljana waaye it naka noonu mën naa dugal nit ki safaan ba kon ñaar yi mooy li nga xamante ne si tim mooy li xam mooy gën a mën a doxal addina ndax yàq loxoo koy def ak làmmiñ waaw kon ñaar yooyu suñ ko sàmmantee di diggante ci société bi rek société bi mën naa am solo société bi mën naa am njëriñ loolu mu def bi ko ñetteel muy weddi xol ne nit xol nag moom nit ki moo koy moom mën naa bañ a fés nit ki mën naa bañ mën naa weddi suñu borom waaye nag du mën a fés nit comme di loxo ndax loxo moom boo yàqee tey da ngay daal gis li mu yàq làmmiñ bu waxee da ngay daal gis lépp li wax waaye xol na nit ki mën naa am mbañalam nëbb ko ci biir xolam te li fekk feeñalu ko du ko xam waaye bu ko feeñalee nag kookee su fekkee dafa feeñ ci wàllu yàlla nag kooku moom bañ ko xamal ko ne ko li nga nekk du yoon day war jullit ñëpp moo tax yonent bi sallallahu taala alayhi wax ni taxarabu ila allahi bil wud ahlil mahasi ni ngi ne jegeen ni ci yàlla ci bañ ñaa xam si ñoo koy mooy waaye wal xaw bu joxe mukk fa xiratin waaye suy ne dayeen ñoom ni nekk seen kanam ñaawa seen kanam ban xam ne lii ñu nekk du dëgg moo tax ngeen def ni seen kanam te it ni ngeen di sàkku ngërëmul yàlla ci meru mbindeef nit ki wërta jëf ci mbindeef ngir lu merloo suñu borom waaye day jëf ci mbindeef ngir lu bëgg la merom mbindeef ngir suñu borom am mbégte kon muy mel ne tey nit ki bu la santee ñàkk a julli sant gi mu la sant xam ne boo ko jëfandikoo mën naa neex nit ki de waaye su boobaa it naqar na yàlla lool kon bu la santee ñàkk a julli lankal mu mer suñu borom bëgg ndax mbéggu suñu borom moomee mooy li nga xamante ne sii moo lay jariñ koo tax moo xam ne wal tamisu ridallahi bi suqtiim maanaam na ngeen sàkku ngërëmul yàlla ci merom mbindeef yi waaye wa taqarrabu ilallahi bi tabaa'udi anhu waaye na ngeen jegeñlu sunu borom it ci sori bànneex ak bakkan ak li nga xamante ne si moo mënut a jariñ nit ñi ne loolu su ngeen bëggee sori saytaane day di jege ci yàlla ci jaamu yàlla boobu waaye yéex dari sa mit ci bàyyi xawaa fi jëmi axwaali te it seen i wax ak seen i jëf ak seen i mbir lu mu ci moo doon bu leen jëfandikoo bànneex ndax bànneex daa doon loo xam te si ni soo dee wax jiital ko ca wax jëm mën naa yàq sooy jëf jiital ca bànneex jëf jëm mën naa yàq mbir mooy defit jiital ca bànneex mbir mooy mën naa bañ a dox moo tax mu ne wa an yaa dari sa mit ci bàyyi xawaa fi jëmi aqwaalihi wa afaalihi wa axwaalihi kon mbokk yi ab société daal bu bëggee dox dañu yéen jàmm nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla képp koo tane ci alal nga dimbali ko képp koo tane ci poos nga dimbali ko képp koo tane ci làmb lu rafet nga dimbali ko loolu bu nga ko defee ci société ba dina dox kenn ku ne la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa borom loo bëgg a wax xam ne ku la ko waxoon mu naqare la bu ko wax sa borom loo bëgg a jëf xam ne ku la ko jëfoon mu naqare la bu ko jëf sa digg ak sa borom kon yàlla na bur yàlla di jub ak jaamu yàlla te muy ne xéwal ñu ko mën a jaamoo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu